waaleykum wa rahmatullah. waa Ndofane Darou nuyoo jullit ak morom ka mboolem waa réew mi waa Sénégal yëpp nag ak lu génn Sénégal sax ku dee jullit rek maa ngi koy nuyu di leen yëgal ne benn liggéey ci lañ nekk liggéey boo xam ne néegu yàlla la xam nañ ko sax waaye xale yi ci seen bopp ñoo sos benn néeg boo xam ne wax dëgg yàlla dina xeeyoo ak gën a rafetee rek gën a baax ndax jumaa joo dem fa tabarakallahu kon nag buñ sosee jumaa joo xam ne dëpp ak jamono ñun da mag ñi manuñ loo may dimbale leen dimbale bi nag mooy ñun amuñ waaye nag dañ yëgal képp koo xam ne kii jullit la ak képp koo xam ne yàlla warsagal na ko lum néew mu dugal ci loxoom ci liggéeyam néegab yàlla bile ci Ndofane Darou Mouhty ñu ngi koy ñaan képp koo xam ne yaa ngi koy dégg la yàlla warsagal xopp ci tuuti wala xopp ci loo bëri jox ko ñi nga xam ne ñoo seq yëf yi ñoo seq liggéey bi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammad wa sallim li qawli taala bismillahi rahmaani ya ayyuha alladhina amanu stajibu lillahi wa li rasuli isa daakum lima yuhyikum wa alamu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokki julli yi fu ngeen mënta nekk ci réew mi ñu ngi sàkku ndimbal ci yéen ci jumaa ji nga xam ne ñu ngi ko taxaw ñu ngi koy bëgg fii ci Ndofane Darou Mouhty ñu commencé ko ci sàkku seen ndimbal ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa anal masajidillahi fala tad'u ma'a llahi ahad ci loolu nag si lay sukkandikoo di ñaan ndimbal fépp fu jàmm yàlla nekk daal ñu ngi sàkku sa ndimbal si nga dimbali jàppale ci jumaa ji pour mu taxaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum maa ngi nuyu Sénégal di nuyu arrondissement Djilor di nuyu commune Diagane Barka li ñuy ñaan ni muy juma Ndofane mi koy ñaan yeyoo na ko ngir fii ku nekk xam na ne fii université la yum génnee ci ay sëriñ daara bari na lool lu mu génne ci ay sëriñ ay imaam yi juma bari na lool ci jamono fi ñaari safara ma fi takkoon Ndofane Dëri Kamataan Seko ñaari ñoo fi nekkoon leer fu ko doon gis ñaari dong la kon ba dëkk boobu su demee ba di ñaan juma yaakaar naa lépp luy Saalum war nañ ci taxaw pour jàppale leen ñu mën a am juma bi ànd ak jamono wasalaam. yéen waa dëkk bi ak waa réew mi yëpp ñu ngi leen di nuyu ci nuyu ba gën a sell ñun de ñoo bëgg juma fii ci Ndofane xam naa ne ci Ndofane Darou Mouhty ñun mag ñi nag xam nañ doylu bu fekkoon ne du jamono ni mu demee ji ñuy julli rek doyoon nañu waaye jamono dafay dox moo ci xir gune yi ñu ne léegi nañ ñaan dimbal comme suñ doole xagu ci ñuy ñaan dimbal ñu ngi ñaan dimbal ci réew mi yëpp ak fu jullit mën a nekk ñu ngi ñaan dimbal ngir yàlla li lay war a soli waaw ñu def jumaa joo xam ne dafa méngoog jamono ndax li lay xamal ne dafa méngoog jumaa yooyu dafay méngoog jamono nit ñi ñëpp ñu ngi ci man de seetlu na ne bu may dem Kokoto fii ba Koungheul lu mu guddi yaa ngi seen sororo yi jumaa yi daal moo lay wan dëkk yi waaw jumaa yi moo lay wan dëkk yi réew mi moom bu ñuy wax doxut xam naa ak kii rek waaye dox lool def na ko ndax li tax dox bi am na lool foo toll ci dëkk yaa ngi seen buy guddi yaa ngi seen làmp yi ñu ne dëkk bale mooy dëkk sàngam buy guddi yaa ngi seen jumaa yi loolu nag amu doon ci jamono suñu jamono bàyyi ñun ñu ngi ñaan ku ñu jàppale ci tabax yoo xam ne méngoo nag jamono waaw ñun de loolu jumaa yu méngoo ak jamono daal moom lañ bëgg yàlla ku ñu ci jàppale waaw li lay war a ku yàlla man lool rek ñu ngi koy ñaan dimbal ci Ndofane Darou Mouhty gii ñu nekk waaw. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Sénégal mbokki àdduna ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di am kontaan ak mbégte bu baax a baax ci bëgg-bëgg bii nga xam ne waa Ndofane yëpp ñoo bokk bëgg ko wala boo képp kuy jullit rek bëgg nga ko muy jumaa ji nga xamante ni moom la ñu commencé dañoo toogoon ñu ndaw ñu waxtaanee ko bu ñu waxtaanee nag ñu ne liy dëggal wax ji mooy jëf commencé woon nañ jëndoon nañ 3 tonnes ciment ñu ngi ci mool mi beneen dolleeku na muy 4 tonnes 4 tonnes yooyu dañ noon buñ ko moolee incha allah bu tabaskeeg jàmm mbokki dëkk bi yëpp bu ñëwee dañuy waxtaan
ñu commencé ko fondement ko lu ñu am def si jumaa nag du wut caaxaan xaalisu caaxaan it defut ko moo tax xam nañ ne ñun waa dëkk bi rek néew nañ ci doole moo tax ñu ngi sàkku képp koo xamante ni jullit nga ñu ngi lay sàkku sa ndimbal nga dimbale ñu ci jumaa ji ñu bëgg am na ñu jullee sax na waaye dañoo bëgg ju méngoog jamono joo xam ne dafay taaru lool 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 wax dëgg yàlla jumaa ju ñu bëgg daal jumaa ju yaatu lay doon ndax dëkk bi fu mu toll ni du dëkk bu ndaw boo fekkente ne da nga yor dëkk bu mag nag booy tabax jumaa ju mag a mag ngay bëgg waaye itam bëgg nañ ju dëpp ak jamono ñu ngi sant waa dëkk bi parce que biñ ko waxtaanee ak léegi wax dëgg yàlla kenn ku nekk yaa ngi ciy def sa man-man kenn ku nekk yaa ngi ciy def sa ñaq kenn ku nekk yaa ngi ciy def sa kattan kenn ku nekk yaa ngi ciy def sa doole waaye nag ñu xam ne commencé guñ ndax liñ defaale mu ngi mel ni tey ndaa nga ko doon nga ci tànk ci benn pot ndaa yaakaar naa ne kon dafa mel ni commencé goo moo tax 4 tonnes lañ birigaale waaye mel na ni commencé guñ ndax fondement guñ te kenn ku nekk xam na ne fondement wu terrasse du caaxaan kon ñu ngi sàkku ñëpp seen dimbal képp koo xam ne yàlla baaxee na la rek ñu ngi lay tàllal loxo surtout ndaw yu dëkkee dëkk bi nag ñun ndaw ñi danañ góorgóorlu danañ takkaayu am na lu ñu defoon sax waaye danañ gën a góorgóorlu parce que ku bëgg lu rëy moom da nga def lu rëy asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xale ak imaam nga xam mooy imaamu raati bi léegi mooy Alaaji Touré dégg ngeen kàddum ci fi mu waxee di ci teg naayibam Elimane Cissé moom it dégg ngeen kàddum di mu wax ñun nag fi ñuy wax dañuy tàllal loxo Sénégal yëpp lañ wax ak rawatina nag suñ département Foundiougne ak rawatina ñi nga xam ne bokki taale bi yi nga xam ne buñ déggee wax ji ñëpp ku jaar Ndofane xam nga ne Ndofane am na li ñu xeeyoo ndax jumaa ji amee fi ñu toll nii bëgg la ñu ngi yor jumaa waaye dañ bëgg a eesal bi nag mooy jumaa yi dëppook jamono ndax fi mu ne nii dëkk même Ndofane ku ko xam ci islam xam nga ko yaakaar naa ne lii kii wax léegi université koo xam ne képp koo xam ne yaa ngi taxaw ci kanam jumaa jaan nga fi jànge nga fi kon nag bokki taalibe bi yëpp ku dégg kàddu gi nga xam ne yaa ngi ci biir rawati nag autorité yi fi ne ñu ngi ko dalee ci monsieur le maire ba ci président conseil départemental Moustapha Mbaye di ko yëgal ñëpp bokki taalibe bi yëpp tund bi yëpp képp koo dégg rek xam ne taal nañ la loxo pour kii ndax lii nag ay xale ñoo ko sas xale yi yëpp nag lañ ci jiital waaye ni mu na xamal ne na daal bëgg nañ ndax képp koo xam ne dégg nga jàppale ñu ci bu baax ndax dañ commencé de liggéey bi dañ ko commencé ndax dañ commencé mool loo xam ne ay millions ko defer kon biñ ko commencé il faut ñu tàllal loxo ñëpp ñu ci góorgóorlu wasalaam. auzu billahi min ashaytaan rajim bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammad ibn abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsaan ila yawmi din mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Sénégal mbokki Afrique ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam di leen di nuyoo jeesal suñu nuyu ak suñu ànd bu rafet ndax lu waral suñu woote fii nga xam ne mooy dëkk bii ñuy wax Ndofane Ndari Moussa mu nekk dëkk boo xam ne wax dëgg yàlla dëkk boroomi xam-xam la mu nekk dëkk boo xam ne dëkku taalibe la mu nekk dëkk boo xam ne dëkku fajukaayu aajo la mu nekk dëkk boo xam ne dëkk làquwaay la ci diine làquwaay la ci xam-xam fa tabarakallah ñoo bëgg a yeesal seeni mbir ñoo ab ànd ñun ñëpp pour yeesalaat suñu jumaa ji nga xam ne moom lañ fi yore wax dëgg yàlla jumaa nag comme ni ngeen ko xamee yéen kilifa yi nga xam ne yéen ñu jiitu woon mbala yi ñu dégg audio yi jamono bu njëkk gisoon nañ fi ay jumaa yi pet jamono ñëwaat ñu gis fi jumaa yi banqoo jamono ñëwaat ñu gis fi ay jumaa yoo xam ne seng la jamono ñëwaat ñu gis fi ay jumaa yi terrasse ak i étage te loolu yëpp ay ndaw ñoo ko taxawee kon ndaw lu nekk rek environnement bi muy dund rek noonu la bëgg dëkkam tollee noonu wax dëgg yàlla moo tax ñi woote suñu message pour képp koo xam ne rek yaa ngi defal yàlla wax dëgg yàlla ndaw ñu nekkee ci biir dëkk bi xaaruñ ci kenn ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ndax jamono ji ñuy wax ñu ngi ci 4 tonnes ba yóotu 5 tonnes te jamono ji ñuy wax liggéeykat yi ñu ngi ci liggéey bi ñii moolong ci biir ñëpp a ngi ci biir
moo tax wax dëgg yàlla nag ñi bëgg a yaatal woote bi pour jaami yàlla yépp man cee dugal seen loxo wa ma anfaqtum min shay'in tajidu inda allah ndax jaamu yàlla bu nekk rek lépp lu ko yàlla wësëgal ci alal rek bu ko financé ci li nga xam ne rek soob na suñu borom rek suñu borom subhaanahu wa taala leen ko fulal te yool boobu nag moom lañ leen bëgg a yaatalal yool boobu bëgguñ mu em ci Ndofane yool boobu ñu war a am bëgguñ mu em ci commune bi dañoo bëgg mu yaatu Sénégal yëpp man see jot man cee suturawu keroog yowmal xiyaam ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne man banna laahu masjidan banna laahu lahu baytan fi janna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne képp koo xam ne góorgóorlu nga ba tabaxal ma benn jumaa boo xam ne dañ ciy daawa di oote islam man dinaa dara tabaxal benn njëng fële ca àjjana te mooy ab néeg te wax dëgg yàlla jumaa joo xam ne dañ ko war a taxawal ci ay 6 millions ba 7 millions ba 10 millions yow mi toog yoroo 10 millions bul wax ne man bokkuma ca ndax sa 1000 francs boobu dana compléter 10 millions yow mi yoree sa 5000 bul wax ne bokkuma ci sa 5000 bi mën naa compléter 10 millions yow mi nga xam ne tum yaa ngi toog yoroo 10 millions yoroo 1000 francs sa xelaat bu rafet bu mu ko ñu ngi la ciy xaar sa doole ñu ngi la ciy xaar lépp lu ñuy waaye mën a dimbalee ba suñ jumaa ji taxaw nga xam ne wax dëgg yàlla woowuñ ci kenn lu dul ay jullit lañ ci woo woowuñ ci kenn lu dul yi nga xam ne dañoo bëgg lu baax loolu rek moo waral woote bi ñu ngi leen di wax ne daal ñu ngi leen koy woo li leen ci woo numéro yi nga xam ne ñoom la ñuy jëflanteeg ci wàllu xaalis boo xam ne waaye nga ko bëgg a barkeeloo fii ci jumaa yi Ndofane Ndari Moussa dañ leen ko affiché ci écran bi ñu leen di wax ne wa aqulu qawli wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu